asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar vite fait ci vidéo bu gàtt rek man bëgguma ci woon a wax sax waaye xam naa ne gars yi dañ ni daal loo ci xam lu sa xalaat ak i caaju voilà Dof Nday waaw Dof Nday lañ koy wax xawma Dof Baay waaye en tout cas daal lu ci mën am moo di ndax moom est-ce que conscience am dëgg mu ngi fi voilà xam nga nag wax dëgg yàlla daanaka ñi dañuy incarné loo xam ne ni léegi dafa xaw a raar ci àdduna bi moom faaw nga doon koo xam da ngay am xel da ngay yeewu da ngay muus voilà mais du pas saaga du am xel saaga du argument yu baax saaga du xam-xam saaga ñàkk ay argument foofu la yem waaw kuy saaga rek amatoo benn argument boo xam ne ni wala benn xam-xam boo xam ne mi ngi sax sa bopp voilà man noonu laa ko jàppe daal voilà ndax nit ku am argument nit ku am xam-xam am éducation am vision da nga tal leneen lu dul saaga voilà président de la république doom la rek comme ñëpp voilà lu mu la jox lu nekk loolu da nga war a jàpp ni maanaam loolu sa wërsëg la suñu borom moo ko bindoon sa jëbi mais nag wax dëgg yàlla am na loo xam ne nii boo àndee ak doomu président wala nga ànd ak moom photo wala lu mu la mën a jox rek xamal ni yaa ko mérito donc ko mérito xam ne nag wax dëgg yàlla yow da ngaa bokk ci réew mi wax dëgg yàlla wala waaw léegi yéen côté bi ngeen nekkoon nga xam ne xamee woon lañ leen ci muy rab c'est que boo xoolee américains yi dañ leen a gën a ëpp expérience ci rab ndax adduna bi dafay avancer dafay dox ñoom chaque jour rek dañuy toll ak jamono fu jamono egg rek dañuy xam nañ ciy doxee voilà yéen fi mu toll nii yaakaar naa ni fi mu toll nii bu dee da ngeen doon génne ay cassette wala ay CD nit ñi doon ko jënd léegi kenn jëndatul yooyu ndax àdduna weesu na foofu léegi da ngeen di xool ak di jéem a xam nga lëkkaloog ñi nga xam ne ay maison de production lañ nekk ci internet bi yor seen i bic nga xam ne ñooñu tey da nga mën a lëkkaloog ñoom mën a orienter sa message yi nga xam da nga koy jàllale pour askan yow fi mu toll message yi ngay jàllale nii wax dëgg yàlla da lay ñàkkaloo maanaam tey ji ay supporters da lay ñàkkaloo tey ji ay nit ndax fi mu toll sa message yi ngay déglu am na ñoo xam ne buñ la daan déglu sax wala di la topp sax bàyyi nañ la ndax xam nga message yi ngay jàllale ci koo xam ne yow porte-voix nga yow da ngaa woote woon ci sa bopp benn influenceur boo xam nit ñi dañ la doon topp wax dëgg yàlla lii ba ko nit ñi déggee wala nii ngay doxalee ni dañ lay bàyyi bu demee fële dañ lay bàyyi Sénégal nag nekkuñu ay dof nekkuñu tamit ay nit ñoo xam ne ni dañ leen orienté ci ay saaga ñu lay ciy topp ndax Sénégal doxewul noonu kan yaakaar naa ni man jàpp naa ni argument yi nga desee mooy saaga te saaga moom wax dëgg yàlla mooy dernière chose ci ki nga xam ne ni boroomu bopp la voilà ko am bopp ku nekk dina tal leneen lu yor ay sémañeeg ay jaaseeg fu na nga dugg fa naan da ngay saaga nit ñi xam lan lañ lay jàppe ab dof voilà yow nga jàpp ne maanaam loolu mooy yow yaa jiitu tey sa quartier wala sa gang gi topp sa ginnaaw ngir loolu mooy ngóora loolu mooy xam nga booy disco loolu mooy xam nga bat booy déedéet noonu du noonu expérience la ak xel mu rëy jéem a orienté jéem a defar sa àdduna te xam ni wax dëgg yàlla foofu la àdduna bi toll voilà waaye bu fekkee yow tey ji doomu président doo nga àndal photo comme jox na la xaalis wala jox la waaye yow kan boo àndoon ak président moom nu muy demee xanaa kan bu booba moom